asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax leen ziar comme niñ ko baaxoo defee dañuy door xibaar yi fii ci Sénégal fëgg journal bi di record yéenekaay ma nga fësal Iliman Ndiaye ci xët wu njëkk wa test grandeur de nature pour Iliman nag tey ji day yokk wala day wàññeeku loolee dinañ ko xam tey ji bu 19h bu demee ca Amsterdam ca Pays-Bas war a jàkkaarloog équipe bi di Ajax tey ji nag li ñëpp di xaar ci moom rawatina Marseillais yi mooy mu dugal ëpp biwam bu njëkk foofee ca Marseille ñu jël journal bi di Stades yéenekaay ma nga fësal Iliman Ndiaye ca xët wu njëkk wa Iliman Ndiaye éteindre la crise ba am ca Marseille di jamono ji Iliman Ndiaye mi mën na koo fay tey jii nag yeewu gayndeg Sénégal gi moom la ñëpp di xaar waaye it doxal ngir kat mën a waajal match bi nga xam ne moo nekk ci seen kanam ñu war caa jàkkaarloog Paris Saint-Germain. Kalidou Koulibaly tamit mi ngi journal bi règlement bi nag tàmbali national stade foofee ci Arabie Saoudite ban règlement la dañ leen a may luy toll ci 7 joueurs étrangers rek ñu football ca équipe yooyu te loolu kat du arrangé équipe yu ci mel ne Al Hilal ndax ñoom kat dañoo bëri ay joueurs yoo xam ne dëkkuñu ca Arabie Saoudite te seen match bi jàll ñu doon ko jouer ci Ligue des champions asiatique Kalidou Koulibaly mii moom lañ beroon kon Koulibaly règlement yi tàmbali na koo sonal ñu jël journal bi di Tribune Sport ma nga fësal match bi doon am démb ci diggante Bayern Munich ak Manchester United ci xët wu njëkk wa démb nag match bu neex la woon waaye Bayern Munich moo mujj am ndam 4-3 la dóor équipe bii di Manchester United Leroy Sané dugal na Gnabry dugal na Harry Kane dugal na Mathys Tel dugal na bu dee ci côté Manchester United Rasmus Højlund moo dugal première bit ba donte Casemiro dugal na ñaari bit waaye ñaari bitam yooyu doyut ci waa Manchester United ndax défaite lañ génnee ca Allianz Arena journal bi ñëw na ci Jude Bellingham démb nag Real Madrid amaloon na match bu metti ci digganteem ak Union Berlin waaye comme ni ko gone gi baaxoo defee rek Jude Bellingham démb moo yeewi waa Real Madrid victoire bu Real Madrid boobee nag journal bi di Marca nekk ca Madrid moo ci ñëw nu mu gën a yaatoo gone gi nag door na ca Madrid waaye doorin bi nga xam ne moom lañ miin ca Madrid la doore ndax kat match bi ba muy dugal cate na lool 94e minute ci la Bellingham dugal waaye loolee nag miin nañ ko ci Real Madrid ndax yàgg nañoo dugal ci fin temps bit yu cate lool waaye bit yooyee nag day doy waa Real sëkk ngir ñu am la ñu bëgg loolee nag journal bi di AS dëggal na ko Madrid moom day jeng waaye du masa daanu loolee la journal bi di AS xamle ndax kat démb dugal nañ à la 94e minute donte ab miir la allemand yi defoon dañoo défendre ba match ba jeex waaye Bellingham daaneel na seen miir boobee ndax ca 94e minute la dugal ëpp bi may waa Real Madrid ndam bégal merengue yépp journal bi ñëw na ci match bi nga xam ne doon na am démb ci diggante Séville ak Lens mbir mi nag dañ koo xaajoo donte Séville moo njëkkoon a mane 1-0 bal boo xam ne Lucas Ocampos moo ko dugal waaye Lens coup franc lañ teg dugal ko moo tax journal bi ne Dimitrovic mii de bi Lens dugal bokk na ci ñi ko maye ndax waa Lens ab coup franc lañ teg dugal ko ñu jël journal bi di Sport nekk ca Barcelone ma nga fësal Xavi ak ay goneem ca xët wu njëkk wa Alexandro Balde Gavi Lamine Yamal Ansu Fati Araujo Iñaki Peña Fermin Lopez ak Pedri ñoom ñëpp nag Barcelone belende na leen gone yooyu moom seeni contrat yëpp Barcelone yokk na ko Xavi Hernandez bii nag moo ciy tege démb nag la Barcelone officialisé yokku contrat Alejandro Balde ba 2028 waaye journal bi nee na fan yii di ñëw dinañ yokk contrat Xavi Hernandez ba 2025 ak bu Lamine Yamal ba 2026 officialisé ko rek moo ci des waaye lépp pare na journal bi di Mundo Deportivo it nekk ca Espagne démb ñaari Joao yi la doon invité maanaam Joao Félix ak Joao Cancelo ñoom la séqaloon waxtaan Joao Cancelo nag lim xam le mooy jamono ji àdduna bi Manchester City moo fi man waaye FC Barcelone képp kum soxla rek dangaa war a wuy si kii di Joao Félix nag moom lim xam le moo di bàyyi naa xaalis bu bëri ngir mën a ñëw fii ci Barcelone waaye damaa bëggoon a soppeeku te soppeeku googee maa ngi koy tàmbalee gis fii ci FC Barcelone journal bi ñëw na ci match bi doon dox ci diggante Real Sociedad ak ki nga xam ne moo di Inter Milan waaye ki ci ñëw lu gën a yaatu mooy Mundo Deportivo numéro 2 Real Sociedad de mérité wul match nil ndax démb match bépp ñoo ko football yëfi espagnol dëgg lañ def teg bal bi bërëng ko ba temps bi jeex Inter benn téer lañ am seen capitaine bi di Lautaro Martinez def ko ca kàng ya match ba jeexee 1-1 la Corriere dello Sport sax ci match boobee la ñëw kii de mooy sauveur bi maanaam kii mooy xettali waa Inter Milan Lautaro Martinez loolee la Corriere dello Sport xamle ndax démb bu fi nekkutoon dina demee neneen waaye gone gi moo jël ay responsabilités am à la 87e minute mu dugal bi nga xam ne moo may 1 point équipe bi di Inter Milan moo tax ca Italie googee journal yépp a ngi leen di delloo njukkal la Gazzetta dello Sport Lautaro Martinez la fësal ci xët wu njëkk wa Inter dëgg démb moo lijjantil boppam mbir mi donte mbir mi lëjoon na lool nag waaye Lautaro Martinez lijjanti na ko ba Inter yóbbaale 1 point ca këram waaye journal bi wax na ci waa Napoli démb moom équipe bi di Braga lañ doon jàkkaar lool waaye champion d'Italie yi di waa Napoli dañ koo dóor ñaari bal ci benn ba tax na sax am nañ 3 points ñu jël journal bi di Il Romanista nekk ca Rome waa AC Roma la fësal ci xët wu njëkk wa day kañu nag Europe gii de suñu Europe la ndax kat daaw ñoo jël Conference League ba loolee sax may leen ren jii ñuy football Ligue Europa bu 16h45 jotee lañ koy door FC Sheriff la ñuy jàkkaar lool ñu jël journal bi di photo match nekk ca Turquie gaynde nag kenn du ko rey ba mu dee rawatina bu nekkee ci këram ndax kat waa Galatasaray ay gaynde dëgg lañ démb ñi ngi doon jàkkaarlu équipe bi di Copenhague ñoom lañ ma ne woon 2-0 waaye biñ demee
ba ci deuxième mi-temps bi Tete mi bokk na ci ñi tax deewuñu ndax joxe na passe décisif te bit bi leen may ñu égaliser it gone gii di Tete moo ko dugal moo tax journal bi tey jii moom la yeewoo fësal ko ci xët bu njëkk ñu jël journal bi di Daily Express nekk ca Angleterre kenn de gagné na waaye daataa muy gagné daj na dëgg ndax équipe bi di waa Manchester United football nañ joxe nañ li ñu am lépp moo tax nag match boobee jeexee 4-3 donte Bayern moo gagné waaye sonn na lool ci match ba ñëw na tamit ci match bi doon dox ci diggante Arsenal ak PSV Eindhoven Arsenal daf koo duma yu metti 4-0 la ko dóor Leandro Trossard dugal na Bukayo Saka dugal na Gabriel Jesus dugal na seen capitaine bi di Martin Odegaard nag moo tëj xew ma dugal bit bu rëy journal bi di Star Sport nag nee na démb moom bisu Henry la woon Henry mii moom moomoon xew mi loolee moo tax Manchester United ñàkk waaye André Onana di gardien Manchester United mi ngi wax nee na waa Manchester United de man mii maa leen bàyyi ñu daanu ndax maye naa but bii dugg am na ci yoo xamante ni warut woon a dugg te loolee nag metti na ma lool Daily Telegraph dëggal na ko ndax André Onana la fësal ca xët wu njëkk woo mu naan défaite bii de buñ ko amee man mii bokk naa ci li tax ñu am buñ demee Portugal fekk fa journal bii di Record ma nga fësal waa Benfica ca xët wu njëkk woo seen gént ga nag yàqu na ndax match bi njëkk am ci Ligue des Champions Salzbourg lañ doon jàkkaar loolu mu dóor leen 2-0 journal bi nekk ca Pays-Bas di Sport Wereld ma nga fësal waa PSV Eindhoven ca xët wu njëkk woo ak seenub défaite ñoom ñëpp ñu sëngéem journal bi nag nee na tàmbaliment bu bon lañ am ndax kat dañoo luppe seenu ubbi Ligue des Champions journal bi di L'équipe nekk ca France moom ma nga fësal waa Marseille ca xët wu njëkk woo Pancho devant ginnaaw bi nga xamee ni seen coach bi di Marcelino tekki na nombay tànkam démissionné na tey jii bu ñuy dem ca Amsterdam Pancho mii moo leen di entraîner mooy doon seen entraîneur ba keroog ñuy wut beneen entraîneur waa Lens tamit ñu ngi journal bi nag neen def nañ match bu baax démb bañ demee ca Sanchez Pizjuán dellu si waat ak 1 point fële ca France xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen fàttali leen ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf